su ngeen dégloo ma wax leen tey ci yaasin lu ngeen xamuloon nde xam-xamu yees na yaasin. jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul comme ni ñu koy defee gars yi saa su ne rek ñun ak yéen ak seen mbokk internet Tacko TV saa su ne ñu leen di dëgtal li nga xamante ne si moom ngeen di bégee di ko savouré saa su ne muy maanaam diwaanu Baye Fall. diwaanu Baye Fall nag bu ñu ko waxee mooy kër Baye Fall kër Baye Fall nag moom amul yamuwaay maanaam fépp la ñuy dem muy ci yaay Fall yi muy ci góor yàlla yi muy si ñëpp fépp ëttu fu Baye Fall nekk ak Baye Daaru dañuy dem seeti ko. xëy na nag gars yi daan nañu gis ci reportage yi ñu nekk si terrain bi di dox tey nag dañoo ñëw ci beneen anam ak beneen fànn muy dañoo ñëw ci biir studio bi def suñu plateau bi nag koo gis dina xam ne plateau bi yàññi na macha allah. kon bu ko defee dañuy daal di dugg ci émission bi rek comme ni nga ko waxee dañuy yaatal daal di dugg ci émission bi nag bu ñu nee diwaanu Baye Fall ki leen koy présenté mooy seen mbokk taalibe Fallou Baye Fall bi nga xamante ne si moom moo fas yéene dugg ci ruqweek ruqaani génne mbootu Baye Fall yi ak yi nga xamante ne si maanaam moo nekk ci biir Baye Fall gi te Baye Fall war ko dundee tey nag ñu ñëw nag suñu émission ñu dalal ki nga xamante ne si kenn du ko naatable ci yoonu Baye Fall kenn du ko naatable ci zikroulah kenn ko naatable ci yar geeg teggin gi tey ñu ñëw nag fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yi nga xamante ne si moom la Baye Fall war a dund ak ni Baye Fall di doxee maanaam ñu war a wax ak moom ci biir diwaanu Baye Fall ak moom lu mu gis maanaam ci émission bi nga xamante ne si boobu ba léegi mi ngi dox ci reportage yi xam nga di dugg ci biir safar yi ci lépp tey ñu ñëw dalal ko suñ premier numéro diwaanu Baye Fall ci plateau bi tey moom la njëkk a dalal bu ko defee dañ ciy ànd ak Maodo Ndiaye suñ cadreur bu doy waar bi ba léegi moom la ñuy àndal. waaw bu ko defee dañuy jàll rek ziar Omar DG ñoom laay sàmbu gars yi baax yi ñu ngi leen ziar ñoom ñoo bokk diwaanu Tacko TV di ci liggéey bu rafet wax dëgg fa yàlla kon bu ko defee dañuy dalal suñu invité rek moom it mu nuyoo ñu jéem a dugg ci waxtaan bi parce que tey moom dama naan ko ci luy baax la amu ruq bu sedd fu mu yaakaarul rek dinañ ko cuq laal fa ñu dugg ñun ak moom kon bu ko defee sëñ Mbacké dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo ñu dugg ci biir émission bi. waaw jërëjëf sëñ Fallou dañuy wax auzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëfati borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama Cheikh Mouhamed Aras Mbacké ibnu Sëñ Fall waaw comme ni nga ko waxee rek di rafetlu invitation bi macha allah di ko dalee ci gars yu baax yi ak yow mi nga xam yow yaay Sëñ Fall di suñu wóolare depuis boobu ñuy am fierté nga dalal ñu sa plateau tamit kooku ñu ngi ciy am contentement di ànd di nuyu gars yu baax yi ma àndal di jiital si nuyoo bi nag sunu xalifa général kul murit muy sëñ Muntaxa al Basir di ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal tamit xalifa kullu Baye Fall sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaw foofu la ñuy tënkee kàddu yi waaw mu mel ne foofu la ñuy tënkee kàddu yi li mu wax sunu ubbutee kàddu sax loolu lañ daan dugg see waaye nag bis bi moo toll noonu comme ni nga ko waxee rek dañuy nuyu sëñ Muntaxa Mbacke xalifa général kullu murit di nuyu sëñ Amdi Moustapha Fall ibnu sëriñ Modou Mbenda Fall xalifa général Baye Fall noonu la ñuy jàllee di ziyaare kullu xalifa généraux di ziyaar ñoom ñëpp di leen wax ni maanaam ñoom ñu yàgg fi mooy suñu mbégte wax dëgg fa yàlla kon noonu lañ leen koy ñaanale kon bu ko defee sëñ Mbacké nuyoo na ma pare dañuy daldi maanaam dugg ci li nga xamante ne si moom mooy émission bi ñu ko dalal nag chaque jour dañ leen koy rappelé mi ngi amee diwaanu Tacko TV ñu koy wax diwaanu Baye Fall moom foofu lay amee seen mbokk internet Tacko TV Fallou Baye Fall di leen ko dégtal saa su ne ak si jamono bu ne. bëgg a xam jaar-jaaru sëñ Mbacké. sëñ Mbacké mooy moom maanaam fan la jaar. ba tey jii suñu borom xiir ko ci kalimatu xaq gi. waaw muy dund zikroulah maanaam loolu lañ bëgg a xam. ndeysaan loolu ñu sa jaar-jaar. ndeysaan loolu jaadu na. maanaam sëñ Mbacké moom. mën naa ni dafa judd ci xasida yi. waaye sunu borom moo ko nattoo bëgg a zikroulah rek. ndax ngir maanaam sunuy maam lañ ko dooree ba sunuy waajur ba sunuy mag. kon tey jii yoon bii nii. buñ ci doxee suñu waar ak buñ ci doxul suñu waar it jàpp naa ne am nañ ci cër waaw zikroulah nag yaa nga may laaj lu doy waar bi ma ciy dóor a tàmbali ndeysaan du ma ko fàtte bu mukk dama doon tu tànk di jàngantu di ànd ak yenn gaa yu baax yi ay ñoom Seex Anta yi yàgg nañ leen topp ay ñoom làmp di jàng-jàngum aw ñu dem ba nga xamante ne si tamit yàlla xëy nañ ci zikroulah su ma jumul zikroulah bi ma siy njëkk a dugg guddi àjjuma boobu maa ko aye sama jëwriñ di ma déglu muy ñu koy wax Ousseynou Thiaw mu may déglu ba ci yàgg mu ne ma yow war ngaa mën a tudd yàlla ma naan ko Faat loolu de moom doy na waar man de damay jàngantu nii rek waaye loolu moom doonul loo xamante maa décidé pour def ko waaw ci boobu jamono nag la ma bàyyi ba ma ayee daayra ñu jékki-jékki rek bett ma jox ma micro bi fa laa tàmbalee tudd yàlla
ba fii ñu toll nii te damaa ñaan yàlla may dund kanam la jëm ba ma dem ba samay njaboot ñëw di ma ci aw waaye ala accu daal lañ bëgg a dund si ku tedd ki macha allah ala accu lañ bëgg a dund ci ku tedd ki ba léegi saa su ne ñu leen ko waxee rek ñu ngi ci émission bi dinañ ko laaj maanaam li ngeen bëgg a dégg lépp dinañ ko laaj parce que ñun loolu moo ñu fi teg loolu tamit moo tax ñu toog fii pour di leen bëggal maanaam émission bi ginnaaw bu ñu leen di bëggal ba pare dañuy dugg ci question yi di leen laaj comme sëñ Mbacké tey ba léegi rek ñu ngi ci question yi maanaam sëñ Mbacké wax na ci sikar si sëñ Mbacké ndax sikar si lu mu donn la wala sëñ Mbacké lu mu dund la ci biir Baye Fall yi di ko tarbiyee ba tey mu am ko wala moom dafa judd ci biir sikar si waaw sikar si moom mën naa ne ku judd si xasida rek judd nga si sikar ndax xasida ak zikroulah benn la dëgg la te ni ma koy daloon di waxee rek si sama maam la tàmbalee danañ jàngal sëñ Modou Moustapha al Karim ndeysaan mu sëñ Touba ndeysaan waaw mu dem ba wàcc sama waajur bu góor tamit nekk ci kon tey ji yaakaar na buñ ci juddoo ma wax la lu doy waar nag waxal te mu judd bisu ajjuma ci weeru safar dëgg la ñu tuddee ma sëñ Mbacké Madina ndeysaan sama wasila maam sama wasila papa kon tey ji yoon bu ma jël bu dul bii rek pour man yàq naa sama yoon si kuwul waaw zikroulah moom man mën naa ne jéggaani ma ko dama ko donn waaw sama cër la te jàpp naa ne am naa si cër li ma ci sëriñ bi cërale nag dama koy doyloo te nangu loolu ndax sëriñ bi moom ay cëram moom mooy xool ku ko neex rek mu cërale na ko waaw du suñu njàmbaar nag sëriñ bee ñu ko nattoo rek ndeysaan du suñu njàmbaar sëriñ bee ñu ko nattoo comme noonu comme sëñ Mbacké maanaam ni ñu ko déggee mooy zikroulah doonu loo xamante ni si da koo jéggaane da koo donn ci maamam ba ci waajuram bu góor comme noonu ci la ko donnoo di ko sikar ba tey ji yàlla def ko li mu ko def tey ji nag ñu ne sëñ Mbacké ñu ne zikroulah ku ne xam ne ni maanaam ñun dañuy dund ci biir Baye Fall yi dañuy dugg ak ñoom fu ne lu ne la ñuy dund ak ñoom ñu gis ni Baye Fall yi ni ñuy dundee boo xoolee ba ci biir maanaam des fois da ngay dem ci cant sax yow da ngay mujj mer parce que la ngay gis ci cant gi moo la dul neex parce que léegi li ñu daa doon gis ci mbapat yi muy am léegi dañoo ñëw indi ko ci biir cant gi léegi da ngay dem cant gis nga Baye Fall yi ñii di xëccoo pièce comprendre loolu après sax naa ci laaj suñu mbokk baaxkat yi ñu xool ñii di xëccoo pièce ñii nekk surtout yéen sikarkat yi sikarkat yi léegi dañuy siisante ci cant gi maanaam yow loolu noo ko gisee yow en tant que sikarkat waaw ngir maanaam loolu moom dag ma koy laaj waaye damay leeral rek waaye du ñàkk yow nga am loo ci xam ngir maanaam man kuréel yi man tàgguma sama bopp mais mën naa ni sikarkat yi gën a yaru man bokk naa si dëgg la ndax yéen su ngeen juumul yéen ñi kenn mosuma cee gis may xëccoo micro ci kuréel dëgg la te képp ku ñëw ci kuréel fekk ma gën maa bëgg micro bi dinaa la ko jox dëgg la yéen gis ngeen sax damay taxaw ci kuréel yi góor yàlla yi di ma xëcc naan ma jegesil da ngaa war a yëngu dugg na fii génn fii mais dama naan leen bàyyi leen rek ma taxaw parce que micro moom saa yu sa waxtu jotee rek dinañ la ko jox dëgg la ngir maanaam tamit loolu tamit lu mat a bàyyi xel la gi nga zikroulah ñun dañoo war a nite te ñu xam ne ñun Cheikh Ibra lañ yaakaar kon tey jii bu ñuy dund zikroulah ñun Baye Fall yi chaque jour dama koy wax ñun duñu ay ginaar duñu ay mala ay doomu aadama lañ yoo xamante ne si ni dañuy dem neex ma sunu neex ba mu mat ñu ñëwaat ci kuréel bi kon foofu lu rafet daal moo fa jaadu dëgg la rafetul daal ci image nit ñi toll fële di ñu xool kenn ku ci nekk xamul yoonu Baye Fall nu mu demee ñu nekk ci kuréel yi léegi ci cant yi ngay dem mel ni ku nekk mbapat ay jaasi ngay gis ak ay misil ak ay paaka ba doo ñemee sa dugg si cant yi te loolu noonu sëriñ bi wootewul loolu sëriñ bi moom jàmm la woote quoi dëgg la waaw te zikroulah nag bu nekkee ci yow te muy dëgg mën ngaa dem ci kuréel gi ba ñibbi te micro doo ko jege parce que teew la moo lay yóbbu dëgg la micro nag saa yoo ci war a jot moom ñi ñee lay xëccal seen bopp jox la dëgg la waay ndeysaan ndeysaan li mu wax dëgg la damay jaaree foofu di siyaare waale sama mbokk taalibi zikroulah Xalil Pouy maa ngi koy ziar bu baax surtout waa ju baax Xalil Pouy xam nga ko ndeysaan maa ngi koy ziar day suivre émission diwaanu Baye Fall chaque jour da ciy sànni ay kàddu yu rafet ndeysaan sëy naa bi tey wax nopp ñoom lambu jaal gars yi damay ñëw seen kaw diwaanu Baye Fall bàyyiwul kenn ñëpp lay seet si kon mu mel ne ba léegi rek dañuy nekk foofu noonu tey maanaam comme ni ma la ko waxee dugg si biir cant gi maanaam gis ñuy dund loolu mais après da ngay dem ci ay cant yoo xam ne da ngay mer mais sëñ Mbacké est-ce que moom mus na dal ci bis ñu invité ko cant mu dem war a sikar cant gi demee noonu dëgg la loolu moom mos na noo dal wax dëgg fa yàlla mos na noo dal jour boobu naan sax xaw nañoo wane suñu jikko te mënoon na ñàkk xam nga rek léegi cant gi moom dañ naan ndaj ak dof la ku wér bokkoo te tamit bu ñu gisee si yow benn ixsaan bi nii xam rek dawal la fem day yomb dëgg la te des fois tamit Baye Fall moom sedd guy la Cheikh Ibra wax waaye tamit tàng jër mais jour boobu noo ko dundee yow waaw am na benn cant gu mu mosu dugg ndeysaan fekk fa ay mbokk taalibe ma xaar ba sama waxtu jot ndeysaan ñu jox ma cant gi ma war a yëkkati ndeysaan
ay boy yoo xamante ne si nii bu fekkoon ñoo xam ne dañuy sellal sax ba seen sellal man yéem dëgg la ma mën leen a bàyyi kuréel gi mais dem toog seen ruku xàll seen xàll jamu ba réer ñëw bëgg a foqati micro bi sama loxo loolu moom du doon loo xamante ni tamit dama koy nangu parce que ñun ñëpp ay góor lañ suñ ñëwee ci kuréel gi dañuy yaru tamit mais boo bëggee indi leneen tamit ah dañ lay wan ni tamit loolu ngay indi tamit nekk na fi dëgg la parce que affaire yi nañ joxante cër daal ci la bokk cër waaw ci la bokk nañ joxante cër ci la bokk mu mel ne cant gi boo duggee léegi cant gi boo setee si luise sax dëgg la boo duggee si biir cant gi dinañ la dawal feem am nañ la def dëgg la mu mel ne parce que cant gi am na ñoo xam ne dañuy dund sikar mais dañuy jëfandikoo loo xamante ni si da leen di tàqalikoo ak ay seen sago dëgg la di jëfandikoo loo xamante ni si àndul ak zikroulah dëgg la yow ñooñu loo leen di wax loolu complexe la gi nga nit war ngaa fexe saa soo jógee rek nga naturel dëgg la mais loolu képp ku koy jëfandikoo rek man dama jàpp ni yow naturel da ngaa complexe te sama maam daf ma daan wax lenn tey jii moom mi ngi ci dëgg man maa ngi si fen daf ma daan wax képp kuy yëkkati kalimatu xaq fa ngay taxaw di jàpp sax war ngaa xool ba xam laab naam déet yow nga war a mën a ñëw taxaw foofu yeesal ba sell door a yëkkati turu yàlla ndax turu yàlla dafa doon loo xamante ne si mën nga cee defaru mais mën nga cee yàqoo dëgg la te ñun suñu lépp ñun suñu juleeg woor matewu ko mais tur yàlla bii ñuy jëfandikoo ak yaakaar Sëñ Tuubaa ñun si loolu lañu yaakaar dëgg la man damay digal sama mbokku taalibe yi képp kuy yëkkati tur yàlla ngir jëmi suñ borom nga koy sellal te xamante ne si nit ñi lan lay bëggee ci set sell la même boo fi waxul dara setal sell rek dëgg la nit ñi bëgg la setal sell waaw Sëñ Tuubaa moom ku set sell moom mën a ànd ak ndeysaan am na solo ba léegi ñu ngi ci biir diwaanu Baye Fall ci ñu ngi koy présenté seen mbokk internet Tacko TV ki nekk si cadreur bi chaque jour muy Maodo Ndiaye taalibe Seex bu doy waar bi saa su ne moom la ñu àndal ci biir diwaanu Baye Fall ba léegi rek sëñ Mbacké ndax sikarkat dañuy gis léegi maanaam sikar si li ci bëri mooy maanaam déglu sikar xaw ma ndax xam nga fi may xaw ma déglu fi ngay waxee waaw maanaam am ñoo xam ne dañuy déglu ñëw sikar sikarkat yi léegi ñu si bëri majeure partie bi jàngatuñ dëgg la léegi ñooñu ak sikar si fi mu toll nii yaakaar naa dafa laaj jàng dëgg la dafa laaj jàng parce que boo xoolee yenn sikarkat yi maanaam ay bëyit la ñuy sikar dëgg la ak yenn olofal yi maanaam sikarkat bi nga xamante ne si moom jéemul saytu yooyu noonu dëgg la nu muy demee ak sikar si fii mu toll waaw loolu moom képp ku ne xam na ni loolu mën na gàllankoor sikarkat ndax sikar si léegi dafa toll foo xamante ne si ni gëstu ba xam la laaj dëgg la boo xamulit bul am rëy gëstu dëgg la ndax zikar dafa yaatu te kanam la jëm képp kuy doon sikarulaakat di ci yëngu war ngay fexe ba ndeem mënoo matale lépp dëgg la mais nga gëstu yenn bëytu xasida yi ak yenn mbooti olofal yi ndax li fi mag ñi bind bàyyi fi li fi sëriñ bi bind bàyyi fi ak li fi mag ñi olofal si sëriñ bi du jeex waaw déglu nag moom bu fekkee yaa ngi ko booleeg di gëstu tamit pour man mbir mi mën naa gën a yomb mën naa gën a yomb ñenn ñi dañuy déglu ñenn ñi tamit dañuy gëstu waaye tamit gëstu daal moo gënoon parce que jàng tamit du wees jàng moom du wees affaire yi moom bañ a taay rek bu ñu nee ñun ay sikarkat lañ waaw mënoo nit bërëb rek yegg fa nga bëgg a jëm il faut nga rampe dëgg la mais tamit saa su ne rek at mi boo ci nekkee beneen at ma ca topp war ngaa mën a xool ba xam yow teg nga ay pas wala déet lépp lu la ci rawoon nga jéem a jaayante gëstu sikar si moom jegal ñi la mag rek ci yoon bi ñi la mag ci yoon bi moom jegal leen nangul leen sëriñ bi defal parce que ñoom dañ koo xaar ba sëriñ bi defal leen ko kon boo ñëwee nangul leen rek sëriñ bi mën na laa yóbbu fan lañ yóbbu ñamit dëgg la boo ñëwee nangul leen sëriñ bi mën na laa yóbbu fan lañ yóbbu mu mel ne li ñu desee ci ay minutes bariwul mu mel ne suñu réalisateur bi mu ñu wax ni fukki simili moo ñu desee dëgg la comme maanaam dañuy tëggu kàddu yi rek parce que sëñ Mbacké tamit faaw ñu bëggalaan ñu ci xiin mi bëgg naa tamit mu bëggal ñu ci birit boo xam ne amul xiin amul dara parce que loolu lu mu mën la mënee na ko de boobu bëgg naa mu bëggal ñu ci léegi dañuy dugg sëñ Mbacké ci ay programme am ndax sëñ Mbacké ñi nga am ay programme ndax sëñ Mbacké maanaam fu mu toll ci sikar si sëñ Mbacké lan mooy rêve am mi ngi waajal dugg studio wala sëñ Mbacké dugg na studio ba génn wala sëñ Mbacké ak programme am foofu dëgg la waaw loolu tamit mi ngi si suñu xel waaw ñu ngi ciy waxtaan ak mbokku taalibe yi ngir maanaam boo amee kilifa moom daanaka moomatoo sa bopp dëgg la ay jamono duggoon nañ pour jéem a dugg studio am lu mu créé mais su ma jumul sëriñ bi def ne woon nanu xaar ba ñu am ci ndigal kon tey jii loolu day jaadu tamit ñu xaar ba ñu am ci ndigal waaye mi ngi doon suñu mëbët doon loo xamante suñu réew la tamit waaw programme yi tamit waaw ñu ngi sant yàlla ndax ñu ngi am programme nag du tuuti waaye nit ku ci nekk la ma doon wax rek la la sëriñ bi cërale bu ko xeeb te xam ne sëriñ bi dara ndawul waaw safar gi nii rek dugg nañ fu nekk daanaka
waaye ñoo doon ay góor yàlla yoo xamante ne si nii tamit dañuy dugg si programme ngir sëriñ bi danoo jàpp ni ñun tollaguñu foo xam war nañoo mën a laaj kenn dara macha allah waaw fu ñu waay woo ngir jëmmi sëriñ bi rek ñun dañuy disponible pour dem bégal leen ngir jëmmi sëriñ bi rek tax wax dëgg yàlla macha allah am na solo bu mel ne dañuy ne bégal leen ngir jëmmi sëriñ bi rek tax kon bu ko defee sëñ Mbacké dañuy bégalaat tuuti zikroulah rek ci lu gàtt rek ñu ànd ak xii nii parce que suñu temps li ci des bëreetul dañuy njëkkante ak moom fi ñu toll nii mais balaa ñuy dem faa mu bëggoon ñëw tuuti zikroulah après ñu door a dem. waaw kon dafa am loo xamante ni tamit Baye Fall bu toog fii tamit mënul ñàkk. nga rendre hommage suñu góor yàlla boobu noonu muy Bamba Tall. dëgg la ndeysaan Bamba Tall. kooku doonu jëmm joo xam ne gars yi dañ ko war a fàtte. ku toog ba jóg rek te rendre ko hommage tamit. ndeysaan pour man yow c'est kóllëre ak moom doxaloo ko daal. ndeysaan dëgg la kon dañuy barkelu ci moom rek. ndeysaan bu mel ne li mu wax noonu dafa am solo moo tax ñaar loolu dama bëgg nga génneel ma ko parce que ki mu rendre hommage kooku maanaam xamante wuñ gisante wuñ mais sama doomu baay la bu Bamba Tall sikarkat bu nekkoon daaru nekkoon sikorien wax dëgg faa la di tarbiyu sikar si tey ji bëri na tout temps yu bëri dañ koy bëgg di roy ci moom sikar si kon Maodo Ndiaye kii li mu wax noonu loolu dama bëgg nga génneel ma ko sama réalisateur boobu noonu muy Bamba Tall boobu noonu dañuy ñaan suñu borom woyofal suufu sikóor yi ci kawam ak mboolem ku mu fa fekk tëdd kon sëñ Mbacké mën nañu tuur zikroulah rek ñu ànd ak xii ni ñu dem wala moo reer yàpp a ngi toog tey réccu bàkkaar yi loo am elu le bay dama góor lu sagaalo yërmande la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mbole mu reer yàpp a ngi toog tey réccu bàkkaar yi loo am dellu no bay du no góor du ko sagaalo yërmande la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam surgaya wallane wanna ka pexe la ilaha illallah rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Bamba dem si won sa sen Cheikh Ibra dem si ngam sa sen ma ñobe des ko desal yoonu morena ka pexe la ilaha illallah Bakti seta sering mata raja garam kawan gol la ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mapatore yare jor yanu kajam Mbacké kajor sering bayon ko jabor Cheikh Ibrahima ko jataxa la ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu ta'ala alaihi wa
وسلم ndeysaan sax na ci bambatal ndeysaan bambatal oh ndeysaan moom moo sikar loolu gar bu doy waar boobu nga xam ne moom la sëñ Mbacké wàccee léegi ndeysaan dañ koy ñaanal rek comme ni ko sëñ Mbacké waxee di ñaanal suuf si kóor bi woyof ci koom wax dëgg fa yàlla parce que boo ko taalibe bu baax la woon buy dund sikar si te sikar si mënoon na ko yóbbu fu sori li ko yóbbu du coobareem dañ koy ñaanal rek suñu borom woyofal suuf ci koom kon bu ko defee sëñ Mbacké maanaam dañuy daal di dugg si kàddu tàggatoo yi rek bu ko defee yow dañ lay laaj maanaam sëñ Mbacké fi mu toll nii maanaam fa la toll si sikar si maanaam comme ni ñu la ko waxee woon sànq lan moo ci doon sa ambition comprendre après nga wax ñu maanaam kàddu tàggatoo yi lu muy doon. oui dëgg la ambition bi moom. mooy comme ni ma la ko waxee woon rek bëgg a yegg fi gars yi baax yëpp yegg. dëgg la te buñ fa yeggee yàlla bu ñu yegg succès. surtout loolu la ñuy ñaan suñu borom. ndeysaan ngir maanaam ne Lamp Dial meloon ci sikar. ndeysaan ba tey xalil puy ñëw di ko taataan. ndeysaan ba yàlla teg ko fi mu tegu tamit tey jii. ñu nit noonu lañuy ñaanee suñu borom topp ci ginnaaw gaa yooyu rek. ba suñu borom may ñu li ñu bëgg tamit si sikar si. te bëgguñu tamit mu yem fii. dañoo bëgg a dem ba làkk ci ngërëmal sëñ bi. adduna rek taxu ñuy sikar. amiin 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 amiin. sikar ba làkk ngërëmal sëñ bi daal moom la ñuy ñaan. amiin mais sëñ Mbacké bëgg nañoo xam ndax sëñ Mbacké sikar rek lay def wala mi ngi def beneen métier bu dul sikar. waaw loolu tamit dëgg la man moom maa ngi ko booleeg métier. ndax ngir maanaam zikroulah moom. dafa doon lu yaatu te lu ñëpp bokk la. dëgg la lu ci waay am rek dalay doy. man nag dama ko booleeg sama métier. wax dëgg yàlla damay xëy waari ba ngoon jot. bu ma yeesloo des fois reer sax du ma ko xaar. noonu laay génnaatee dem dugg ci kuréel yi. dem ci cant gi. waaw man moom noonu laa koy dundee wax dëgg yàlla damay liggéey ba wàcc. su ma wàccee sangu ba set. def li ma war a def génnaat dem ci tool yi léeg-léeg reer sax du ma ko fa xaar. dëgg yàlla am na solo comme ni mu ko waxee day liggéey ba wàcc door a dem ci sikar si maanaam sikar si sax benn temps la rek mais dina dem ba nga xamante ne sikar si dootul mën a àndal dara. parce que kalimatu xaq dafa doon loo xam ne dafa fiir. comme ni nga ko waxee rek tey dañoo dalaloon suñu mbokku taalibe Serigne Mbacké Pouye zikroulah tey moom lañ dalaloon suñu numéro 1 mu ngi ci plateau bi parce que diwaanu Baye Fall taw yemagul ci maanaam ci yemal sikarkat yi fii ci plateau bi day génn di jëli sikarkat yi maanaam di leen fekk seen diwaan di leen fekk ci biir daara yi di dugg si ruqee ak ruqaani ñun ak yéen lu ngeen bëgg loolu lañ leen di indil saa su ne ak Baye Fall bi saa su ne ak Baye Fall bi tey ñu àndoon nag suñu cadre bu doy waar bi nga xamante ni mooy Maodo Ndiaye kon bu ko defee sëñ Mbacké dañ lay bàyyi rek nga dugal say kàddu tàggatoo ñu daal di ñaanalante kon ba beneen yoon. waaw kàddu tàggatoo yi moom li ci jiitoo di ñuy waxaat rek di wax jërëjëf sëñ Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. gàcce ngalaama Serif Mohamed Mbacké Aras mu sëñ Fall. jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. xanaa di nuyu gars yi baax yi ma fekk ci plateau bi. gars yi yaatu yi te ñàkk ci ñaan. ak yow sëñ Fallou ak sëñ Laay ak sunu caméraman bu ñaawul bi Maodo Ndiaye waaw sëñ Maodo ñu ngi leen di siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne nag mbégte lañ àndal war na sëñ Touba mbégte bu yaatoo yaatu bu ngeen gisee nu ñu sikaree sax ak ni ñuy waxee sax ngeen war a xam ne ñun dañoo am mbégte ci invitation bi di leen ñaanal nag télé bi sunu borom yóbbu ko fu kawe foo fa mu yóbbu jumaay Touba sunu borom yóbbu foofu seen télé bi bi jaay Cheikh Ahmadou Bamba ndax moo ñu amal njëriñ dëgg la ñun lii rek ñu amal njëriñ wax dëgg fa yàlla yéen ñi nga xamante ne tey jii yéenay dugg si ruqu-ruqaan yi di xool yenn membre yi nga xamante tey jii sax ñi ngi bëgg lu sëriñ bi tey jii yéen a ngi bàyyi seen waar ci ñoom ndax tey jii bu ñu gënee jàpp yéen da ngeen ci bàyyi seen waar dëgg la kon yeneen télé yi télé lañ leen di ñaanal waaw di jàll tamit di nuyu sama gaay yu baax yi jëwriñ Mohamed ak beneen Mohamed ne ak jëwriñ Abou ak sëñ Mbay bàcc say kii kay Baye Dame ñoom papa ñu ngi siyaar kulluxum waaw di siyaar waa Isbul Xadim nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di tiitaroo di leen safoo di wax ni waroon nañ fekkee émission bi dëgg la waaye xam rek comme seen yoruñu seen waaru bopp tamit daf ciy joué ñoom ñëpp ñu ngi leen di tiitaroo di leen safoo di wax ni lépp lu ñuy liggéey rek ñun ñoo ko bokk dëgg la waaw yow it dañ lay ñaanal suñu borom yokk sa fan guddal sa fan wéral la ba fépp foo na nga na ma yegg si yoonu sëriñ bi rek suñu borom tamit defal la si lu kawe sa njot amiin comme ni nga ko waxee ñun ñëpp ñu bokk ko parce que ñun ñëpp ay Baye Fall la ñun ak yéen ñoo yem ñu ngi seen biir saa su ne comme ni nga ko waxee rek dañuy dugal kàddu tàggatoo mu ñëw tàggoo ñun ci eeru Barzan benn air boo xamante ne si eeru Barzan la rek bu gàtt amul xiin nag birit la ci àndee ak ñun parce que loolu lu mu mën la ñu tàggatoo ko ak moom laataa loolu ñi ngi sant maanaam ñi nga xamante ni si ñoom lañ àndaloon maanaam ñun ñooy feeñ mais duñ ci dërëm ñu nekk si ginnaaw ñooy lépp ku ci mel na ñu ngi koy waxee saa su ne Maodo Ndiaye Oumar DG
laay sàmm mi nga xamante ni si suñ ñëw ci fii ci moom la jaaree moom kenn du moom wax dëgg fa yàlla moom dafa baax dañ koy jox mention spéciale kenn du moom wax dëgg fa yàlla kon nañ noonu lay jaaree rek di ñaanalaat sëñ Mountakha Mbacké xalifa général mu yàgg fi te wër sëñ Amdi Moustapha Fall ibnu sëriñ Modou Menda Fall xalifa général Baye Fall moom it mu yàgg fi te wër noonu lañ koy ñaanalee kullu xalifa généraux di wax ni Baye Fall bi ak yéen Baye Fall bi ak yéen Baye Fall bi ak yéen ci biir diwaanu Baye Fall kon sëñ Mbacké nag ñuy mosol rek ci heure barzan bi sans xiin ñu tàggatoo ak moom jërëjëf borom Touba. Seex Bamba yàlla yàlla المصطفى كرما دهرا بعرب سسيه الملك يا الله وصلي على بتذيبه علي به والرواه ريحان يا الله دل الموهل فلر موسى فكسلو يا عرس من بني حدنان يا الله كروك العاصم دي وحق جناو يا دواخ يا علي يا حجاجنا بري الله يا الله ولا تسيرو ببور بور سيدك وقبس أكاي سراك أبشاك وارو يا الله بسم الله ماي وي بارك يا الله ميوارل jërëjëf borom Touba yàllaaw kenn moom billaahi ñu moom sax baba yàllaahu la maanaam Touba sa lu bëri jërëjëf borom kenn moom man daam jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba comme ñëw yéen ak suñu beneen numéro bii di ñëw ñu waajal ko ci biir diwaanu Baye Fall jërëjëf mbokk taalibe yi ñu doon seetaan suñu mbokk ami internet yi ñu ngi leen di bëggee di leen savouré saa su ne ñun ak yéen yéen a tax ñu dugg si terrain bi di leen bëggal kon jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf si Amadou Bamba Khadim Rasoul su ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin lu ngeen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin